waaleykum salaam wa rahmatullah suñu Cheikh ak jërëjëf wax na yaa ngi laaj fekkee ñaar ñu war a donnoonte comme doom ak baay wala borom kër ak soxna dañoo fekk ñu faatoondoo wala boog ñu fekk ñu faatu te xamuñ ku ci njëkk a faatu nan la seen mbir di demee ci wàllum dono comme tey fekkoon dañoo fekk rek wala as billahi taala la xatala wala sama nit ñu bokk ndey ak baay wala mag ak doom ak baay wala soxna ak borom kër ñu bokk ne ci oto bu accident faatu ñu bàyyi fekk ñu faatu boobaa nu muy demee anam googu taxaququ mawtil waaris baada xayaatil bu warisi loolu charte la ci surutul irsi yi tax nit ki sañ a doon faaw mu wér ñu ne diw sàngam nii kat dund na donte benn seconde la waaye dund na ginnaaw bu kii faatoo ba noppi loolu charte la ci saa yu nekkul mu taxaqiq nag du doon ci wax bi gën a dëgër dañuy wax ne xaalam yooyu juróomi xaala la mën a amee benn bi mooy comme tey ñu fekk ñaar ñi war a doonante moo xam muy jëkkër ak jabar wala doom ak baay wala ñaari mag ak rek wala ñoo xam daa war nañoo doonante ñu fekk leen ñu faatu mu wér ñu ne kii yee mujj faatu boobaa ka mujj faatu donte faatu na it bu ñu miraas ka njëkk faatu doon génne cëram boole ko lam am miraasaat ko mooy itam comme tey ñu fekk ne baay bee njëkk faatu ginnaaw bi la doom ji faatu bu ñu miraas baay bi dañuy génne cërub doom ji ndax dund na ginnaaw baay bi bu ngeen cëram soog ko ba li mu am moom miraasaat ko ña ko war doon doon ko fekkoon doom njëkk faatu yi noonu loolu ma xam ne ijmaa la beneen mooy mu wér ñu ne ñoo faatoondoo ñoom maa ni faat bu waa kenn du doom loo kenn ci diggante ba ndax taxaququ mawtil waarisi baxda taxaququ xayaatil waarisi baxda mawtil muwarrisi shartun min shurutil irs wala sabab min asbaabil irs yi tax nit ki sañ a doon dañuy wér ne ki nga bëgg a doon ni dund nga ginnaawam donte benn minute la kon bu ñu wéree dañoo deendoo ndono do am loolu ba xam maxal ittifaax la ñëpp ci dëppoo ñetti masala yam xilaaf mooy bu fekkoon tey dañoo fekkee rek ñoom ñaar ñu faatu nii xamun ba xam dañoo faatoondoo wala am na ku njëkk faatu morom ma boobu maa am nañ ci wuute wala boog xam nañ ne am na ku njëkk faatu ka ca des dund ginnaaw waaye kan la caati xamatuñu xamut ba xam bàyyi ba njëkk faatu wala kii gee njëkk faatu waaw xam nañ ne kenn kii njëkk faatu waaye ki njëkk faatu ndax mooy bàyyi wala mooy doom ji loolu lañ xamut wala xamoon nañ ko sax boobu mooy ñaar ñette mooy xamoon nañ ko xam nañ ne bàyyi ba njëkk faatu waaye dañoo bëgg ñu faatuwaat ko xamatuñ kan la ci yett yi ulama dañ cee wuute waaye liy gis-gisi jumhurul ulama te mooy Maalik ak ñim dëppool mooy booba tey doon ndono du fa am ndax taxaququ xayaatil waarisi baxda mawtil muwarrisi sart la bu ñu xamul kon ndono du am seen diggante ñoom loo ngi dégg ci matnu rahbiya wa man yem wa in yemut qawmun bi hadmin aw xaraq aw xaadisin amal jamia kal xaraq wa lam yakun yu'lamu xaalu saabiqi fala tuwarris zahiqan min zahiqi wa uddahum ka annahum ajanibu fa hakaza al qawlu sadidu saibu wax bi gën a jub nee na mooy saa yoo fekkee aw nit ñu faatoondoo moo xam kër gu ma bu seen kaw la wala dañoo labandoo ci géej wala xeetu yenn xew-xew yi comme accident wala ak lakk wala yu mel noonu bu ñu xamut ku njëkk a faatu rek ndono do am seen diggante dañu boole seen alal kay kenn ko dañu ko seet la nga am ñu miraas la ñu raw doon waaye ñoom seen diggante mu ci saxar ak ndono waaye saa yu wéree na diw mii kat ñoom ñaar ñoo accident ba kii faatu na ba kii siggi xool ko soog a faatu donte benn minute dox seen diggante sax ke njëkk a faatu buñ koy miraas ki mujj faatu te am ci xàq ci miraas ba daan génne xàqam waaye saa yoo xamee ne fekk nañ ñaar ñoo xam ne xamuñ ku njëkk a faatu ku mujj faatu moom boobaa ndono do am seen diggante incha allah Allah taala aham bi sawaab def ay jàmbur dañ rek